حديث موسى إزرائيل نارا فقال لأهلي امكثوا إني أنست نارا لعلي أتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما آتيها نودي يا موسى إنني أنا الله ولا إني أنا ربك فاخلعنا عليك إنك بوالد مدقدس توا وأنا أعطيتك إليك بوالد مدقدس توا waaye fam daanelee aaya ba moo tax inna nii anna allah su ma taxawoon ci mbooloo mi ne man maay sëñ Modou xam ngeen ma wala xamu leen ma te fuñ ma gisati nag xam ma yàlla moo taxaw ak Moussa ne ko Moussa man maay sa borom. waaw ma ne képp ku bëgg ay montage vidéo professionnel contactel From DG Production dañuy defar ay générique yu amul fenn ay générique émission journal ak bépp xeetu générique bi ngeen mënta bëgg contacter leen From DG Production mu defar leen ay générique yu mucc ayib ak ay montage série publicité ay montage de dernière génération lay monter ay montage de qualité. téléphone 78 565 72 70 yéen borom site internet yi daw si leen gaaw. taalibe yi mbokki dàgg ndub mbokki dàgg biram ñoo ngi ziar ñëpp di màggal ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu sang di Cheikh Cheikh Souleymane Niane di ñaanal jëmm ji nga xamante ne lii ci keppaaram la soxe ko di soxna Mosaan Lo di ko ñaanal yal na suñu borom yokki leeram di ziar bu baax a baax jëmm ji nga xamante ne bis bii ci moom la jaarewaat ba taxawaat di bàyyi Allah ñaan di ko ñaanal suñu borom may ko fa mu nekk mu am fa ay garaat waaye di ziar jëwriñu pays bi di bàyyi ma kodd wax dëgg sa liggéey am na solo ndax suñ gisul toon bàyyi Allah gis la yow rek doyoon na ñu ngi lay ziar di la ñaanal yal na yàlla barkel duñ ci sori dugg ci waxtaan bi lan mooy waxtaan bi mu yéen waa dëkk bi yéen way jur yi dafa am lu sang ñaan indil seen doom wala boog dafa am lu indil seeni doom kon nag li waroon mooy ngeen jug gëstu lan la sang ñaan indil seeni doom fan la jëm ak ñoom ak fan la mucc fan lay mucc ak ñoom ndax Cheikh Moussa da doon wax ne lépp looy dugg ñu déggal ko sang ñaan mu ne lépp looy dugg xoolal ña la ca jiitu fañ mujjee rek ngay mujjee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci lan la nekkoon laa ilaha illallah Cheikh al Islam Baye Niass ci lan la nekkoon laa ilaha illallah fan lañ mujj kon seen doom ci lii la ne danañ ko lay ci alxuraan nga xam ne moom maa si tiim lépp yéen way jur yi sax da ngeen a war a jug wuti seen sëriñ yéen way jur yi képp ku ci amoon sëriñ laaj ko yàlla képp ku ko ci amutoon jugal wuti ko lan moo tax yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim fa man uti kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wala yuzlamuuna fatilan aaya bii moo tax ñaari yawma ñoo ngi nii war naa tax nit jug wuti sëriñ mu yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbi salim ak yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim fa man uti kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wala yuzlamuuna fatilan ñaari aay yi rek doyoon nañu jug wuti wasila ñaari aay yi yawmal xiyaam yaay mënalu fa doom dara baay mënalu fa doom dara képp koo xamante ne sa doom jug la wuti yàlla nga jéem koo gaar su demee ba jël la muy jël ba ñëw moo tax jërëjëf sang ñaan dafa am foo ñu jëlee dafa am foo ñu fekkoon dafa am fi ñu indi
taalibe dara yàlla nee na yowmal xiyaam nit ku nekk dinaa la woo ci sa turu sëriñ sang ñaan nee na sëriñ moom ngay àndal ba dugg ci kër gu tàng gi sëriñ ngay àndal ba dugg aljanna waa kon est-ce que warul nit ñu jóg wuti sëriñ ndax sëriñ kat lu am importance la waaye nag gaa yi xamuñ luy sëriñ mooy ki la yóbbu ci yàlla nga àgg ci yàlla mu jóg sa diggante ak yàlla sëñ Tuubaa ba mu ci àggee daf ne dalla ni Allaahu alallaahi bila yàlla ma tegtal yàlla kon seen doom yi liñ nekk du neen de seen doom yi liñ nekk nii moom la saxaaba yi àndee woon ak yonent bi seen doom yi liñ nekk nii moom la taalibe Cheikh al Islam yi àndee woon ak Cheikh al Islam moo tax Serigne Touba minallah la waxoon ilallah ayna muridullah ci yàlla laa jógee man Cheikh Ahmadou Bamba te ci yàlla laay dellu waaye ana ni fa na ma dem ñu àggali Serigne ngay àndal ba dugg ci kër gu tàng gi Serigne ngay àndal ba dugg ci kër gu sedd gi yàlla nee na yowmal xiyaam nit ku ne dama lay woo ci sa turu Serigne nee na ñi may njëkk a woo dama naan leen yéen lan ngeen àndi woon ak kii ñu ne ko Cheikh Moussa ndeysaan nee na sama taalibe du ma poñe yowmal xiyaam sang ñaan moo ñu ko xamal nee na suñ ko ne lan nga àndee woon ak ñii mu ne ñii laa ilaha illallah la àndee woon ak ñoom ñu ne ko taxawel ne yéen lan ngeen àndee woon ak kii ndeysaan keroog mu sikki ñu ne laa ilaha illallah lañ àndee woon ak moom mu ne yéen jël leen sama loxo ndeyjoor ngeen jël seen téere bis ni ki tey seen téere di ngeen ci xam lépp waaye ñeneen ñi tey suñ ñëwee mun leen yéen lan ngeen àndee woon ak ñii sëriñ bi lay njëkk a woo ne ko yow loo àndee woon ak ñii mu ne sama maam ma ci jàppoon sama maam nii la santoon mu ne ko yow taxawel ne leen woo ña ko toppoon ñu ñëw mu ne leen yéen ñu ne mu ne lan ngeen àndee woon ak kii ñu ne sama maam ma ci jàppoon sama papa ci jàppoon mu leen soxla ma askan moo tax yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin saliim yàlla nee na yowmal xiyaam soxlawuma askan soxlawuma xeet xol bu sell rek laa fa soxla xol bu sell boobu nag biñ laajee yonent bi lan moo koy maye daf ne laa ilaha illallah sifaal qulub waaye nag ci ndigal lañ ko woote loo moom moo tax sifaal qulub mooy xol bu sell laa ilaha illallah mooy raxas xol nit nag oustaz dafa wax démb lu am solo mu ne nit lottu na ci defar boppam nit lottu na ci defar xolam waaye képp ku bëgg a defar sa xol nan ngay def da ngay wuti sëriñ sang ñaan biñ ko laajee gars yi dañ ne ko sëriñ mooy alxuraan lim yu bëri mu ne leen waaw waaye sëriñ mooy yonent bi wasila mooy yonent bi wasila mooy sahaba yi wasila mooy taabiyoona yi wasila mooy taabiyoona yi waaye wasila mooy ulama u diini ndax al ulama u warasatul anbiyaa yi moo tax jërëjëf daf ne gaa ñi xamul yonent bi dañ naan yonent bi rek waaye kan mooy yonent bi mu ne yonent bi simmi na cumbukaayam solal ko nit ba nga xamante ne su gëstuwul doo xam ne du moom wala su gëstoo sax taxamoo ko da ngay foog ne moom la nee na mooy al hulama warasatul anbiyaa yi yonent bi moo ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi gaa ñi nañ tàqale ñaar muy Muhammad ibnu Abdallah ak lañ ko yónni woon dafa am ki nga xamante ne moom lañ yónni ak liñ ko yónni nag du fi jóg mukk loolay defar jamono moo tax ñu ne gis yàlla amul teg ko ci yonent yàlla Moussa dañoo juum mboolem jàngkat bu dee gis yàlla amul te nee nga sa lay du kenn yonent yàlla Moussa la dangaa juum ca njëlbeenam la ko yàlla wan boppam waaye nag yàlla day doxee ñaari maqaama day wax ak ñi réer wax ak ñi xam moo tax ca départam dafa wax ak ñi xam dem ba mu yàgg mu wax ak ñi réer moo waral sax huwa awalu ñëw wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu wax ni lu feeñ nag lan moo la koy may sa bët kon yàlla dañ koy gis waaye maa nëbbu ci ñan la nëbbu ci ñi ko gisul kon jug leen wari seen borom ñu continuer
Moussa dafa wax yàlla ne ko yàlla man dama laa bëgg a gis yàlla ne ko Moussa dama bëggee gisee noonu waaye soo ma bëggee gis yàlla daf le ko doo ma gis waaye walakin ba moo tax walakin unsur ilal jabal mu ngi mel ni ma ne diw dee dafa baax waaye léegi dafa baax gi moom dañ koy teggi waaye gi la ñuy déglu lan lay samp yàlla daf le Moussa mënoo maa gis mu ne ko waaye walakin unsur ilal jabali xoolal jëmee ci doj wi su saxee place am di nga ma gis su saxul place am doo ma gis Moussa xool ci doj bi toj tasaaroo doj boobu ñu ne moo toj tasaaroo soo demee fa doj ba nekkoon ba léegi moo nga fa kon ban doj moo toj tasaaroo sa turu Sinaay ci Égypte soo demee doj ba yaa ngi ko fay fekk kon ban doj moo toj tasaaroo waaye su dee foofu lañ sukkandiku nañ indi beneen aaya sa nga ñaan nee na alxuraan kenn du ko atte ci benn aaya ndax nit sax duñ ko tëj ci benn defin dañ naan ko yow def nga lii article nangam lii la wax ci yow waaye benn article moom kenn di ci tëj nit kon ñu dem ci beneen aaya ba mu ne hal ataaka hadiisul Muusaa iz ra'aa naaran fa qaala li ahlihi imkusuu innii anastu naaran la'allii aatiikum minhaa bi qabasin aw ajidu alal naari hudan falammaa aataahaa nuudiya yaa Muusaa innanii ana Allaah wala innii ana rabbuka faxla'na alayka innaka bi waalidin mudaqqadasi tuwaa wa ana axtartuka ilayka bi waalidin mudaqqadasi tuwaa waaye fam daanelee aaya ba moo tax inna nii anna allah su ma taxawoon ci mbooloo mi ne man maay sëñ Modou xam ngeen ma wala xamu leen ma te fuñ ma gisati nag xam ma yàlla moo taxaw ak Moussa ne ko Moussa man maay sa borom kon képp kuy wéete gis yàlla daal yow nit ci sa biir julli sax da nga naan gis naa yàlla ndax sooy tari da nga naan allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka doo ko wax ku dul koo jàkkaarloowul yow doo ko wax koo jàkkaarloowul waaye nag ci grammaire arabe yow doo ko wax koo jàkkaarloowul moo tax sang ñaan nañu yàlla ñu ngi koy gis waaye dañ koo xamul nit ku nekk yaa ngi gis yàlla waaye xamoo ko soo ko xamee rek dem aljanna soo ko xamul nag dem ci kër gu tàng gi moo tax ñu tëjee ci ñetti aaya muy alxuraan daf ne la fafiru ilallah nga jóg bëgg a dem mu ne la irjihi ila rabbiki ngay dellu si mu ne la wa fi anfusikum afala tubsirun kon jàngkat yi jug leen wuri sëriñ waay wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi wa kafa wa salaatu wa salaamu ala muhammadin mustafa wa ala alihi ala bara wa ashaabi al axyaar ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di leen baalu àq di leen bal àq di jiital ci nuyoo bi kilifa bërëb bi muy wala kilifa jotaay bi sax ba tey di sang Seex Souleymane Niang ñu ngi nuyu borom dëkk di nuyu dëkkandoo yëpp di nuyu tamit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jëmmal bis bii ñu leen di ñaanal yàlla taxawu leen saayiran wa baatinan kon bu ko defee dañuy jublu ci waxtaan bi rek fii Baye Modou génnee macha allah am na solo muy mbiru gis yàlla nag soo ci bëggee àgg soo ko bëggee xam soo ko bëggee gis daam fooy jaar ndax dëkk boo musta dem moom ñaar rek kay am ñu tegtal la yóbbu la fa ñu tegtal la nga yóbbu sa bopp wala ñu yóbbu la fa te ñu yóbbu la fa sax daa gën a wóor moo tax aarif boo xam ne laa taslakan tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa taxwa fi mahawiha bul sóobu yoon boo xam ni xamoo yoon ba xamoo jafe-jafe ya ca yoon ba soo ko defee
mën ngaa daanu ci alkande. kon nag falaa budda nit ki mu sàkku ji seexul murabbi sàkku ji wasila te loolu ndigal la bu ñëw ci alquran. alquran dalaa digal nga uti wasila ba pare uti sëriñ ba pare wax la yan façon sëriñ nga war a wut. ndax yàlla dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhil wasilata wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. yéen ñi gëm yàlla benn ngoog mu ne na ngeen a ragal yàlla ñaar waaye lam ca teg mooy wane ni gëm yàlla ak ragal yàlla kese doyul. la la ca teg wabtaghuu ilayhil wasilata na ngeen jug uti wasila ba la yóbbu ci yàlla. léegi wasila bi nag nit ñi coow na ci coow yu bari am sax ñu ne wasila bi mooy téere bi waaye loolu njuumte la. wasila bi du téere bi de yow téere bi sax bi nga ko bëggee jàng dangaa yëkkati téere bi dem ci ko jàng mu jàngal la waaw bu doon téere bi mooy wasila kay ubbi téere bi jàngal la moo xool ba xam di nga xam dara doo gaaw a xam dara de. mu ne nag util wasila bu la indi ci man. yàlla moo bind jaam koo laaj foo jógee mun la ci yàlla te ku ne xam na nit ñooy ci àdduna. yow bi nga jógee ci yàlla ci nit nga jaar booy dellu ci yàlla fooy jaar ci nit. mu ne nag wattabi mu ngi lay avertir ne la wattabi sabila man anaaba ilayya na nga topp yoonu ki woote jëme ci man. kon lu ñu ciy déggee am na kuy woote jëme feneen ginnaaw ba xam ne am na kuy woote jëme feneen. parce que Iblis da ko défié woon la agu yenn ñoom ajjamee la waxoon dinaa yàlla sa jaam ñëpp dinaa leen détourné kon dafa lancé défi yàlla. léegi moo tax nguur gi nag yàlla da cee am cër Iblis am ci cër. léegi comme que yàlla xam na ne Iblis dafa am cër te Iblis day woote jëme ci boppam yàlla it wootee jëme ci boppam moo tax ma la ne na nga topp. wattabi sabila man anaaba ilayya na nga topp yoonu ku woote jëme ci man yàlla. kon loolooy bul topp yoonu ku woote jëme ci boppam. nga uti sëriñ ñëw jaayante ak moom mu lay digal ngay def mu lay tere ngay ba mu lay digal ngay def mu lay tere ngay ba waaye li njëkk lool sax sëñ bi dafa am lu mu waxoon muy waxtabiri rijaala qabla suhbati wala tusaaxib xumran aw zaaraxa bi na nga nattu góor ñi bi maanaam na nga nattu sëriñ si balaa ngaa ànd ak ñoom bul ànd ak dof bul ànd ak ku bëgg àdduna. ba léegi yàlla mu ngi lay prévenir ci aaya ba na nga topp yoonu ki woote jëme ci man. boo ñëwee nettal sëriñ bi laaj ko yàlla nga def la serafal defoon su la nee àgg ci yàlla moo la tax a jóg xam yàlla moo la tax a jóg boo ñëwee mu teg la ci yoon bisimilah nit na mën na yoon ne la waaw comme ni gaa yi def xam yàlla waaw damay xam le yàlla fekk yow xam loolu yàlla leneen lay xam le nga natt ko ba xam ne kii kat doy na la comme la ma doon nettali démb ca diggante Oustaz Diouf ak sang bi bu la doyee ak saa nga sóobu nit nag moom boo amee xel nga xam li leen tax a jóg boo saafwante nit ki rek li ngay wër su fekkee yeew nga laa wax de di nga xam ne kii yor na li ngay wër wala yoru ko bu ko defee ne nga ñëw mu teg la ci yoon di la digal ngay def di la tere ngay ba ànd ak loolu yëpp nag lu ne moom di nga ko dégg Iblis moom du la baax parce que newoon naa la nguur gi yàlla ak Iblis ñoo ko bokk Iblis daa am ay soldaaram di woote yàlla am ay soldaaram di woote kon du mën a ñàkk ay gàllankoor dikkal la yaag sëriñ bi mu jox la laa ilaaha illallaah comme ni ko sëriñ Tuubaa waxee wa in takun mubtadiyan fan na fi awla maa tanzim yaa uxayu bika bi laa ilaaha illallaah wal muntaha muxtasirun bi allah nga ne ci di dàq di saxal naf yu isbaat da ngay dàq di saxal bu ñu xëy ne la yàllaa ngi nii su boobaa nag ngay doog a am nag maarifatullahi yaqinan xam nga waxuma maarifatullahi xam yàlla see ii de déedéet xale yi
awalu waajibin alal mukallafi maarifatullahi yaqinan faarifi la waa ji wax li woor ci mukallaf bi mooy mu xam yàlla xam bu bir xam bu leer kon am na xam bu leerut di kooku mooy xam ni yàlla moo fi ne moo bind nit ñi loolu yéeféer bi sax xam na ko parce que yéeféer bi bu leen yonent bi laajal ku bind asamaan ak suuf dinaan yàlla waaye nag gis nga ko loolu ñoom seen xam-xam ci yàlla fa la toll léegi yaag sëriñ bi nga topp kalimatu Allah yaag moom ba mun la yaa ngi nii sa borom a ngi nii gën seen diggante comme ni mu ko waxee léegi nag ñu xool gis yàlla bi oustaz Modou doon wala sëñ Modou doon junj sànq ñu ngi lay ci aaya Moussa bi waaye aaya Moussa bi damay wax ni aaya bi daal leer bu yàgg sànq bi day faral di wax ni benn aaya mooy di ko firi alquran te wax na dëgg xam nga jànkate dañ naan yàlla dafa ne Moussa lan taraani te arab bu nee lan rek mooy lu mu tane ba faw loolu njuumte la da ngay def li sang bi wax xoolal beneen aaya bi yàlla naan lan tanaalul birra du ngeen am mbaax mukk xanaa du lan bi la wax lan fee ca Moussa mu ne du ngeen am mbaax mukk waaye lu ci rek hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna ba ngeen joxe li ngeen gën a bëgg kon est-ce que boo joxewee li nga gën a bëgg doo am mbaax di nga ko am mooy sart bi léegi nag Moussa ñu ne ko lan taraanii doo ma gis léegi dellul ci fi yàlla naan laa tudrikul absaaru dafa ne man bët du ma gis wa huwa yudrikul absaar man yàlla maa jote ci bëti bët du ma gis waaye man maa gisee ci bëti la la ca teg qad jaakum basaa'irum min rabbikum ay gis tukkee na ci man yàlla ñëw ci yéen waa ay gis bu tukkee ci yàlla ñëw ci yow ndax yàlla mënul gis boppam la ca teg fa man absara ku gis kon la moo wane gis gi mën a nekk fali nafsi ku gumba nag fa alayha sa bopp léegi fa lammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan aay bi amul leer amu ci arab leer nuur la koy wax nuur aay bi amul nuur fa lammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan ba boromam feeñee ci doj bi montagne bi dafa tas yàlla fu mu feeñ lu fay des yàlla fi mu feeñ lu fay des moo tax Moussa mënut woon ñàkk xam parce que amul tax aarif bi dañ ni in turid waslana su fekkee da ngaa bëgg a ñëw jokk ci ñun bi maanaam fi ñu toll nga toll fi mu ne fa mawtu ko sartun dee sart la ci yow pour nga jot ñu ñun fi ñu ne mu ne yow faa nga dee kon Moussa mënut woon ñàkk xam la la aarif ba waxoon Moussa araftul ilaaha lam ara gayrahu diir ba ma xamee yàlla gisatuma leneen lu dul yàlla mu ne wa kazala gayru sax indana mamnu leneen lu dul yàlla sax faf ci ñun dafa dàqu leneen ci ñun lu dul yàlla daa dàqu beneen waay ne waay na wamal kawnu fi timsaali illa ka saljatin wa anta lahal maa'u lazi huwa naabi'u mu ne kawnu bi bu may joxe misaal mu ne dafa mel ni glace mu ne waaye nag ndox ba glace ba jógee mu ne yàlla mooy ndox bi glace bi jógee glace boo ko delloo ci ndox lu muy doon ndox lay doon moo tax nga gis nit fëgg dërëm ni may yàlla affaire bi def na problème fekk war laa def problème waaw daa dellu mbiri ci cosaan rek mbiri moom bu dellu ci cosaan léppay leer fa yaf nii su ma yaf nii fa kaana fanaa waañ lul baqaay jeexal ci tur bi ak ci melo bi ak ci jëmm ji fanaaw boobu nag mooy jëmmi baqaaw sax waaye nag tolluwaay la boo xam ne nii du ñëpp ñoo ko mën a dégg fi may tëjee rek mooy mbokk mi fi jóge sànq muy taaliba baay boobu waxtaan wu am solo damay jël ñaari bayitu baay ak ñaari bayitu Serigne Touba nga comparé nga xool xam ni ñaar ñii seen woote amul wuute Serigne Touba dafa ne fa kullu wirdin yuridul murida
li xadratillahi walan yaxiida sawaun intama ilal jeylaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma minal aktaabi wirdi bu waay jàpp dara tax koy jóg lu àggale ci yàlla moo xam Abdou Xaadir Jeylaani wala Seex Tijaan wala sax ñeneen ñu bokk ak ñaar ñooñ ba waxee loolu rek moom ci la dugg bàyyi ni wa turuqil awliyaa li atqiyaa qaidatu naasi ilal aliyaa sawaun intamat ilal Jeylaani aw li ali saazili arabaani mu ni yoon yëpp day woo mat jaam bi jëme ko ca pays yàlla ba mu ni moo xam dafa jokk ci Seex Abdou Xaadir Jeylaani aw li ali saazili arabaani wala da ngaa jokk ci alxasnu saazili kon ndax ñaari wax yi am na wute amul wute Baay Ñas bi mu demee Konaakiri maanaam ba boobu laay daanalee Ibnu Arabi dafa waxoon ni moom li mu wax sax moo gën a garaaw moom moo tax su ma déggee ku ni sufiyanke la di yenn wax yi di ko toll fenn fi dafa may jaaxal dafa ne wamal kalbu wala xinziiru illa ilahuna wamallaahu illa raahibun fii kanisatin mu ne xaj bi yàlla la mbaam xuux bi yàlla la mu ne abbe bi sax yàlla la xanaa lii kay moo gën a garaaw nit yàlla la waaye Ibn Arabi moo wax loolu dégg la bàyyi sa wax ci moom ma tëjee bayt boobu day wax di fàttaliku Medina Baye naan minha mazharul faydul xaatimi mu ne Medina Baye fala faydu Seexu Tijaani feeñ mu ne fii am na fa nag ca Medina rijaalun ay góor yàlla yoo xam ne zawquhum seen cofeel ci yàlla wala seen zawq ci yàlla kal xaatami mu ngi mel ni Ibnu Arabi ma waxoon mbaam xuux bi yàlla la xaj bi yàlla la nit ki yàlla la kon bu ko defee mbir tasawuf dafa nekk lu doy waar nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax xalaaj fii la taxaw ni maa yàlla ñu rey ko moo tax Sëriñ Tuubaa wax na wax ju mel noonu xanaa kay daa gën a moderniser wax ji rek sama dund gi jeex na ci dund yàlla gi loolu mooy la. ma desal yàlla ci moom. waaw sa dund bu jeexee ci dund yàlla jeewloo doon yow. Baay Ñas ne maa yàlla maa yónnante. maay Seexu Tijaan. waaw xanaa loolu leer na kon nañ bàyyi xel bu baax waaye yenn waxi moom bu nekk ku mel ni sang bi moom doon def problème. parce que wax dëgg yàlla bu dee maarifa rek bu doon maarifa bu doon kaamil la dañuy wax ni wàccee na ko man sang bi daf maa yéem yàlla xam na dama toog ba si yàgg man donc ma yëngal sama bopp wallahi innahu faarisun waaw yow koo xam ni mbudaay gii nga juddoo yaroo fi màggee fi ni ci àll bi di sàmm yow bi nit ñi di jàng yaa ngi sàmm du école du arab bëgg a jàngal jàngkat yi ak sa nga jóge fii loolu yéem neen dem ba ci naar ñun ñi naari jàngal xam nañ naar ñun maam arab ñoom doonte bëri nañ caaxaan waaye mbiru diine dañ ci xaw a sensible ñooñu du ko ne mooy nekk seen sëriñ de wallaay du ko ne mooy nekk seen sëriñ moo tax bi mu ma nee dañuy ànd sang daal mooy sama seede man ko man sax sang bi dem moom dong sax man moo ma gënal man ko waaw ma ne ko bu ñu àndoon mën nañu wax ne Baye Gallo de moo ci jàpp moom mooy jot li waaye nag sang bi dem moom dong bu ko defee lay dootul am su maanaam dem na fa benn ñaari doon keneen ku mu àndal day xam ne foofu daa mokk ba pare ñu dañ koy gunge rek kon sang bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan a wér yàlla yokk xam-xam bi yàlla gën a barkeel lépp dara jëy Cheikh Moussa jërëjëf. waaw ma ne képp ku bëgg ay montage vidéo professionnel contactel From DG Production dañuy defar ay générique yu amul fenn ay générique émission journal ak bépp xeetu générique bi ngeen mënta bëgg contacter leen From DG Production mu defar leen ay générique yu mucc ayib ak ay montage série publicité ay montage de dernière génération lay monter ay montage de qualité téléphone 78 565 72 70 yéen borom site internet yi daw si leen gaaw